ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه maa ngi sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba di nuyu mbokk yi saan yëpp à travers BLD TV nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafile bis bi ñu ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu Xuratul Ayni ak Naylul Awtaar Sëriñ Suhaybu nee na guddik fukkeel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak ayatul kursi yu benn yoon inna anzalnahu fukki yoon ak ñaar bala moo jógee fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te des na ko bindal tuyaabay juróom fukki nit ci way dëggal yi ak tuyaabay juróom ñaar fukki nit ci ñu dee ci jihaad te bala moo génn àddina dana mos lu bokk ci meññetu àjjana te dees na ko ràmmuloo juróom ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yay na leen ñii la ko waxee ca Xuratul Ayni bu dee ca Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylatil ashirati min shahri ramadan arba'a rak'atin yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitab wa ayatal kursiyyi marratan wa inna anzalnahu isnatay asharata marratan la yaqumu min maqamihi hatta yunadi al munadi min as-sama ya abdallah qad ghafara allahu tabaraka wa ta'ala laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara wa yuktabu lahu sawabu 70 siddiqa wa 70 shahida wala yakhruju min ad-dunya hatta yakula min thimari al-jannati wa yushaffa'u fi 70 mimman wajabat alayhim an-nar kon nii la ko indee muy naafila gu am solo kon nañ ko màng ginnaaw bu ñu naafilaa ca jàkkale ba noppi bu ñu ñëwaatee nag mën ko naafila ci kër yi nga xam ne mën ngaa bañ a julli sa waxtu witr yeexe ko ba julli naafila Sëriñ Suhaybu bi sooga koo def kon ñoo ngi doom ngant di jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى